asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Gora maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ami. naka nga def mbaa yaa ngi si jàmm. waa alhamdulilah maa ngi si jàmm maa ngi si jàmm yu ndaw rek jàmm yu ndaw a ndaw. ah na bari waay jàmm ji daa war a bari macha allah. waaye sant yàlla rek sant yàlla naka foofu nag Sénégal yéen a ngi am jàmm. waa sant yàlla bu baax alhamdulilah. Gora nga présenté wu pour ñu lay seetaan nga wax leen yaay kan. waa man la Gora juddoo Colobane màggee Grand Médine nekk fii nag Espagne yàgg fi lool macha allah. Gora Ndiaye. Gora Ndiaye. Gora waaw Gora ñaata at Ndiaye nga defagum foofu ca Espagne. def naa fi 15 ans. 15 ans maanaam fukki at ak juróom. def naa 15 ans Europe si. ñu am. fukki at ak juróom si. macha allah fukki at ak juróom d'accord ñu am mbégte lool dalal la ci émission bi di bitim réew xam ne yéen a ko tax a jóg nga bokk ci ñi nga xamante ne nii sénégalais yu am déception la waaye déception bi nga xamante ne ñu leen ko teg ñu ngi si seen réew mi ñu jógee ko ci Sénégal est-ce que mën nga ñoo dikkaatal rek si ban déception yow nga dund fii si Sénégal nga xamante ne nii ku la ko teg autant pour moi mi ngi fii si Sénégal te yow nga nekk foofu ca réewum Espagne di daan sa doole ban déception nga dund Gora. waaw maa ngi dund benn déception ba nga xam ni vraiment déception la boo xam ni. moo ko dundee léegi presque léegi mu def lu mat 6 mois. non waaw léegi mu def ay 7 mois. 7 mois léegi mu def ko ay 7 mois 6 mois. waaw 7 mois 6 mois. te déception. nga dikkaatal ñu non ëpp na 6 mois ëpp na 6 mois les septembre la woon. waaw man septembre la woon septembre ak léegi presque boo xoolee mën naa am ay 8 mois non. waaw kasi boo xoolee 8 mois déception bi lan la exactement. waaw déception bi daal problème mu suma soxna la quoi suma soxna wax dëgg yàlla ndax benn jour la ma mère bi woo. waaw suma soxna benn jour la ma mère bi woo bu ma mère bi wooye suma yaay expliqué ma bu ma expliqué ne ma Gora gëmal yàlla àdduna noonu la xam nga. am na yoo xam ne bu mu la tax a xaru wala bu mu la tax a dugg si lii ak leneen man a waa mère bi lan lay wax nii bu ma ko waxee ñu dem ba côté octobre fekk mu tombeeg le 15 octobre moo nekk suma anniversaire léegi jour boobu noonu waaw avant boobu suma soxna woo ma suma soxna bu ma woowee na ma man de dama bëggoon dem suñu kër ndax man daal suma gàlle vraiment dafa nekk kër gi dafa xaw a xat affaire yooyu jàppal bàyyil xam nga ma ne ko looy wax ni mu ne ma daal actuellement nii fi toll situation yi tar laay dund ndax fi toll man kese maa fi nekk di togg man a kër ga nga xam ne suma mère moo fi nekk ak suma yaay suma mère moo fi nekk ak suma rakk bu jigéen ak sumay jarbaar ak suma papa kër googu amul benn problème booy bi ne ma man daal dama bëggoon dem quoi waaye man na noo xaaral naa wax ak suma rakk bu jigéen bi maam jaara après ma woo ko mu ne ma non bu ko woo boo ko wooyee day mel dañuy jaxase man te ma woo ko moo ko wooyee noonu woo mère bi expliqué ko woo suma papa expliqué ko na ko soxna si daal dama bëggoon wax dëgg yàlla mu dem dëkk ba ndax instant bii nii mënul nekk si kër gi te jaara du ko jàppale suma rakk bi na ma non loolu mënul nekk ndax instant bi man wax dëgg yàlla bu may woo añ bu añ jotee rek may woo carrément na ma ñëwal añ masuma woon benn bët boo xam ne bët bu ñaaw la quoi daf may woo na ma ñëwal añ kon bu amee lu ko naqari te njël lu nekk njël la nga xam ne njël lu metti la nee na war na ma ko woon carrément ma gis ko si moom te fu mu toggee añ dafay ñëw woo ma te man gisuma ne kër gi sa metti na ndax kër ga nga xam ne xale ñoo fi nekk papa bi du lekk daanaka mère bi du lekk kon kër gi amul benn problème sama yow mu nekk foofu nag di jënte say problème waaye actuellement suñu diggante nga maanu si baax a baax ma war ko tontu ma ne non du ma ko tontu ma am ku ma waxtaanal mu ne ma non loolu moom dëgg la quoi ndax bu nekkee moom wax dëgg yàlla dafa nekk si kër gi te du jabar du dara amul droit togg amul droit def dara bu ko neexee quoi ka nga xam ne moo fa nekk muy sa jabar moo war a togg ma ne ko amul problème ma bàyyi lépp sedd après booy bi daal benn jour mu ne ma non damay dem bu mu nee ma damay dem man tamit ñu wax ba sama dënn tàng quoi ba sama dënn tàngee après mu ne ma xaaral ma jox la sa papa téléphone nga wax ak moom ne ko may nga ma sama baat bu ma joxee paa bi ma jot paa bi na ma loolee ni coow si guddi gi nii
ma ne ko non papa mu ne ma ne ko non du dara paa bi ne ma damaa bëgg nga expliquer ma ne ko non du dara yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay dégg waaw après ma jël téléphone bi bu ma jëlaatee téléphone bi mu ne ma non yow da nga waroon a jàpp si fu nga war a jàpp da nga waroon a jàpp si fu nga war a jàpp ma ne ko fan laay jàpp mu ne ma da ngaa waroon wax rek maye nga ma baat quoi ma ne ko ma may la baat non loolu mënuma jàkkaarloog suñu papa di ko wax quoi mu ne ma non loolu benn genre dil bu ñuy teg la quoi loolu mu ne ma benn genre ku la wax ne benn dil bu muy teg la waaw suma jabar moo ne ma non loolu benn genre dil bu ñu war a teg la rek paa bi da nga naan ko may nga ma baat pour ma dem dëkk ba bu ma demee dëkk ba noppalu moo la wax ne pour ngeen teg dil yéen ñaar nga ne may nga ko baat waaw man a may naa ko baat waaye bu ma joxee numéro téléphone bu ma joxee paa bi def na ma loolee ni coow si guddi gi ma ne ko non du dara mu ne ma bu ma la joxee sa papa lu tax dëggaloo sa bopp léegi moom lan moo tax mu ne moom kut ko kut day dem dëkk ba ba mu ko jaral mu ne nga wax paa bi ne ko may nga ko sa baat may nga ko baat am pour ngeen dil ngir mu mën a dem lu tax mu ne kut ko kut moom day dem non kut a kut mu war a dem dëkk ba instant boobu mooy benn sëriñ bu naan Mouhamed Gueye borom kànnaar bi moom la doon jëflanteel te man instant boobu xaw ma si dara te instant boobu moom bu ko ëmbal Mouhamed Gueye nga ko ëmbal. Mouhamed Gueye man. Mouhamed Gueye borom kànnaar bi te mu dëkk Parcelles Unité 16. moo ëmbal sa jabar. moo ëmbal suma jabar waaw Mouhamed Gueye borom kànnaar bu ñu koy wax tamit nekk Gambie te jabaram tudd dëkk. waaw. après nag bu ma expliqué loolu man tamit comprendre ma si lenn fekk moom dafa bëgg a dem dëkk ba bu demee dëkk ba jaxase affaire yi ndax instant boobu ñoom ñu ngi koy jéem a yàq noonu bu ñu koy jéem a yàq nag après. ñan ñoo ko doon jéem a yàq. bu ñu koy jéem a yàq avant ma koy yëg man 8e mois bi sa lañ ko doon jéem a yàq man instant boobu yëgaguma ko woon. waaye ndaw si moo ma expliqué loolu da doon nekk ak Mouhamed moomu wala. waaw dañ doon nekk ndax dañ doon ma bokk daanaka di liggéey ñoom ñaar Mouhamed di ko liggéey Mouhamed di ma liggéey Mouhamed bu mu demee ba si yàgg sa nee na ko man lu ma la defal tamit bu fekkee mënuma ko man mën naa la wutal yeneen sëriñ ndax man am na sëriñ nga xam ne bu ma demee boo ma joxee 75 000 wala nga jox ma 50 000 bu ma demee Gambie damay yëkkati ñooñu yëkkati benn 30 000 francs wala 40 000 jox leen sama weccet ma jël ko te man teg naa suma moonin booy di jël suma xaalis waaw pour ñoom ñu may liggéey te ñu ngi doon ma liggéey carrément nekk ci man. mais sa soxna lan moo ko jaral loolu koo xam ne sa soxna la xam nañ ne borom kër ak soxnaam nu ñuy faral di jégilantoo moom mu dem di complot ak kii di la liggéey ba ñu sekk yenn yi ba mu ko ëmbal nu mu fa demee noonu. waaw su ma soxna instant boobu noonu fekk na maa ngi projet Grand Médine ni BRT bi mu ngi génn BRT bi waroon jaar suma gaale papa. waree jaar suma gaale papa instant boobu nag si la profité ñëw Sénégal bu ma ñëwee Sénégal na man kon lu mu metti man suma gaale mën naa ko defar bu ma nee naa defar suma gaale commencé nekk si fondement yeeg yenn affaires yi xam nga man non man yàgg naa Europe normalement ñoom sam papa jox nañ leen terrain Malika Place man non amul problème waaye ak nu manti demee rek terrain yooyu ñoom dañ leen di jëlal kër dañ leen di jëlal logement 6 mois man waa ndegam dañ leen di jëlal logement 6 mois man naa profité defar suma kër defar fondement am yu ma jot a yëkkati buñ demee ban war leen yëkkati rek xaw ma kaj la sa waaye buñ leen waree yëkkati fekk sama tabax sori ma ñëw dugal leen suma gaale bu ma ñëwee ma dagg 2 mois 15 jours loolu mu ngi tombé 2018 bi ma dagg 2 mois 15 jours après suma gaay nga xam ne ñoo nekkoon si projet bi ku mel ni Laye Diaw ku mel ni Maodo ma toog ak ñoom Maodo na ma góor a mën a ñu ne ma damaa bëggoon nga toog rek pour fekk affaire bi ndegam paa bi mag la te sa benn rakk nekk fi mu ngi Brésil sa beneen rakk bi dafay liggéey après yow nu manti demee rek nga toog fekk projet yi taxaw say mag taxaw say parents quoi ndax lii mën naa am benn teranga la ba nga xam ne tey la ngay dem si àll bi di ko wuti ji te yàlla dogal mu nekk projet bu génn kër yi war si bokk da nga war a taxaw ma ne non léegi damay dem waaye rek ma dem ñoom laay na ma noo toogal ñun dëgg rek lan lay wax après man tey mën a garaawul ma ñëw na soxna si mu ne ma ne ko léegi dama bëgg a toog soxna si na ma demal looy toog soxna si na ma doo dem looy toog ndax instant boobu soxna si na ma looy doo dem
ma ne ko non damay toog xaar affaire yi yokkaat billet bi booy bi na ma waa léegi xaw a mer bu mu meree nag ma ne waa léegi lan la xanaa moom man bu ma ñëwee fii Sénégal parce que bu ma nekkee Europe dama koy yónnee xaalis bu ma ñëwee Sénégal nag damay xam ni vacances laa nekk quoi xanaa loolu moo tax ma bëgg a ñibbi quoi loolu moo tax mu bëgg ma dem ma ne waa amul problème léegi ba yàlla dogal yaayam benn jour mu jaar fa yaayam bu mu fa jaaree jóge Kayar bu mu jógee Kayar si kër si ndijaayam bi jaar suma kër bu mu ñëwee suma kër toog ak man waxtaan na ma xam nga yaayam suma mag la booy bi suma jarbaat la. waaw donc soxna si sa mbokk la. waaw suma mbokk la yaayam boo xoolee ki jur yaayam ak suma yaay ñoo bokk ak baay. yaa may dégg. waaw maa ngi lay dégg bu baax. waaw léegi nag bu mu demee noonu yaayam na ma dégg naa de yaa ngi defar sa kër ma ne mu ne ma waa yaa ngi defar sa kër sa waaye incha allah da ngay bàyyi ba sa kër pare bu sa kër pare incha allah bu la neexee sax nga dugg si deuxième femme waaw yaa xam daal ma ne ko non yaa bàyyil tooj man du ma def yooyu quoi léegi tombeeg booy bi di dugg si néeg bi ma ne ko sa mère mu may tooñaa naan ma bu ma neexee bu suma kër pare ma takk deuxième femme wala dara booy bi na ma non ba nga tal ko boo ko talul doo ko def waaw bu nee ma ba nga tal ko boo ko talul doo ko def waaye comprendre ma wax boobu amul dégg-dégg si man après man comprendre ma lan la après man defuma ko problème xam nga waaw après ma commencé tabax bu ma commencé nekkaat si tabax bi après sum benn jour suma gayan bi alaaji ñoo yarandoo alaaji na ma góor mën a tabax bi daal mënatuma dem quoi ma ne ko non ni nga continuer alaaji na ma mënatuma dem ndax man daal fi mu toll affaire yi dara laa si bëggul quoi fekk moom xam na turu alaaji yóbbu na ko sëriñ si léegi suma yaay dama woo ko nga yokkal ko après moom pour mu am doole ma yëkkatiwaat 300,000 tegaat si table bi yokkalaat ko problème mu tabax bi après alaaji dem ba si yàgg daal alaaji dama góor mënatuma dem maag moom ñu xuloo xam nga après mu bàyyi chantier bi ma yëkkatiwaat keneen jox ko kooku dem ba si yàgg di daanu di feebar ndax xam na turam laay seek après ñu dem ba si yàgg kooku di daanu di feebar après kooku na ma mënatuma ko yeggale quoi ma ne ko léegi duy def noonu. lu waroon ñu siy génnee seen loxo ne mënatuñ ko yeggale. lu waroon ñu siy génnee seen loxo booy bi bëggul mu yegg. booy bi bëggul mu yegg. ndax lan. lu tax bëggul mu yegg dégg nga yaay ji lu mu wax yaay ji nee na ma bu la neexee sa kër bu taxawee ba nga bu la neexee bu sa kër pare incha allah bu neexee yàlla bu la neexee nga takk deuxième femme troisième yaa xam daal mu ne ma ba nga tal ko bu ma ko expliqué ne ko dégg nga sa yaay mu may tooñ mu ne ma ba nga tal ko boobu nag mooy bu ma ko talul du ma ko def yaa may dégg. ma lay dégg bu baax. waaw léegi mu ne ba nga tal ko léegi bu ma ko talul du ma ko def après nag si laa def ba si yàgg benn copain benn jour woo ma bu ma woowee ma ñëw chantier copain bi na ma gaynde mu ne ma waaye man barki démb dama gis benn femme bu fi ñëw ànd fekk benn copain bu yor moto quoi ñoom ñu mel ni daal si ginnaaw tabax bi lan jaar noonu kooku di yëg si kaw ndax instant boobu chantier bi dem naa ba wërale ko ka xam nga ba jël ba mu am buntu daal waaye am na beneen cour bi noonu boo yéegee rek da nga koy sëpp quoi côté boobu mooy côté fosse bi quoi léegi waa ji na ma man daal gis naa benn gain bu fi ñëw xam nga yéeg waaye ñooñu daal sàcc ñu woon dara waaye dafa mel ni dafa am ku wàcc yore ay butéel affaire yooyu ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma gaynde ma ne affaire bi ma ñëw wax ko suma yaay na ko yaay mu ne ma ne ko bu may tabax chantier bi am na benn gain daal bu ànd ak benn gel yor scooter am yu mu fa def man nag boobu man xalaatuma ni suma soxna la wala mën naa moo yabal ay nit wala dara. moom la woon. non wóoruma sax ba xam moom la 100% waaye action yi bu demee ba am lu bëri rek dama ñaaw njortu ndax lu tax ma ñaaw njortu mooy voyage boobu sax bu may dikkaat fii Espagne mën naa ne la voyage boobu bu may dikkaat ñëw naa ba aéroport toog fa 3 heures de temps di nelaw si aéroport bi ba vol bi bàyyi ma fa ma fàtte di man sax dama war a peese sumay bagage ndax la. ndax instant boobu noonu lu bëri rek xam nga ñu ngi suma kaw di ma liggéey te am na benn instant boo xam ne nii maa ngi dem ba génn kër gi am na benn instant boo xam ne bu ma génnee si mbedd bi damay sëqat am problème delluwaat si biir kër gi bu ma duggee si néeg bi rek damay tane
ma toog bu ma génnee kër gi feebar bu ma duggee tane woo suñu benn paa wax ko paa bi na ma amul benn problème léegi boo ñëwee ma defal lay affaire yi yàlla baax na daal après jour boobu sax moom laa yónni ndax daf ma jige woon ba nga xam ni parce que lu bëri daf ko xam si man jour boobu bu mu ñëwee après dafa ñëw sa na ma affaire yi dafa ci mbuus la ko defal mu ne ma am na bu tuuru quoi ma ne ko ku taakut woo paa bi dekkoon na ko da ngay dem mu defalaat la quoi après paa bi defal may affaire yi waaw léegi bu ma toogee si néeg bi mën naa toog si néeg bi 3 jours du ma génn néeg bi paren ça après yeneen amaat yoo xam damay toog si néeg bu ma ñëwoon seet si la sa kër sa dafay mel dañ naan ma demal si kër gi demal ñibbil damay toog sa kër waaye sa xel du fa nekk fii ñibbi ma dugg su ma nekk te yooyu ay def la yaa ngi dégg loolu waaw ba brise de mer suma copain benn jour mu ngi ma woo téléphone di ko wax benn gain quoi naan ko góore boo ko woowee fekk bu nekk gàlleem sa du nangoo génn quoi ma wax ko moom na ko yow fii si yow xaw ma loo ma def ak foo ma dugal ndax man fu ma mënti dem tamit suma xel si néeg bi rek lay nekkaat mu reetaan affaire yooyu quoi te xam naa ne yorul bëriwul bagage yi nga xam ne war na ma mën a téye noonu ndax vacance laa ñëw te dama war a régler sumay soxla di jënd samay bopp waaye loolu yëpp def na ko pour loolu bu ma tegee suma kalpe bu ma yóbbee 50 000 wala 40 000 génn ak moom bu ma ñëwee mu yëraat kalpe bi di xool lu may indiwaat. d'accord. maa ngi lay dégg bu baax. maa ngi koy fàttaliku sa benn jour maa ngi koy fàttaliku taajal na ma ceeb bu ma taajal sax ndax ma taajal ceeb bi ba noppi gain ma lekk si ceeb bi tuuti na ko ceeb bi dafa mel dafa am lu si nekk quoi ndax dafa mel lu am arrière bu waaye en tant que nante si nante ma fi jël ceeb bi xamal ko ba mu xam yaa may dégg. d'accord man lay dégg boo desee defoon ay garab dafa jël ma ne boobu da si defoon ay garab. gani. ma ne boobu ceeb bi da si defoon ay garab. waa ceeb bi da si defoon ay garab waaye bu ko xamalul ba mu xam rek du dem waaye en tant que nante maam ak intelligent dafa xamal ceeb bi ba ceeb bi xaw a xëm mu jaxase ko fooy yi léegi nag après yooyu yëpp day dikkaat suma xel. léegi moom affaire yu ñaareel bi daal moo taxoon mu jógal la di la liggéey ak def la lii yëpp. non du ñaareel bi sax loolu sax taxul ndax man booba man xamul si kan laay dugg wala waxaguma ko dara ndax respecté naa ko façon respecté ba nga xam ni tey si lu ma nekk lu nekk ak si sutura lay doon waaye du loo xam ne jigéen da ngay ñëw ko wax yenn yi paren saa nag ñu kaf tooñ ma ne ko fii si war nga yokk say bagage ndax xam nga temps bi mooy loolu affaire yooyu di ko tooñ noonu waaye loolu pour tooñ la nii rek déconné loolu lu ko waral tamit lu gën mu yokk ay bagage am tamit si tukki si la bokkoon ndax dama ko bëggoon indi si Europe bi ba régleel ko ay papier mag léppam ba xam ne fi ñu toll nii passeport am rek moo desoon pare yàlla dogal ma waxtaan seeg suma papa bu ma si waxtaan ak suma papa na ma pareen saa damay gis ngeen ni am détail quoi ndegam da ngeen di am ay détail te yàlla dogal na ni amagoo leen bant te jigéen boo leen amul bant nii rek day xaw a difficile bu yàlla dogalee ba ngeen dem ba am bant sax man naa am nga téye ko quoi waaw te gis naa ni ni muy doxee tamit xam naa ni mel na ni jéegu kaña la quoi jéegu kaña mooy kuy buub di yóbbu daal waaw ak jéegu kaani quoi ka nga xam ne tey xam nga day rafet si biti nii wex si biir day tar da lay tegal lu xaat ndax instant boobu waajaa ngi si ginnaaw Mouhamed Gueye boobu di ko gonfale xale bi actuellement dem na ba mujj gi geen amul rusukaay amul kersa teg sañ-sañ dama yow doo takk kenn si àdduna yow si man ngay dee bu nekkee waxuma loolu yàlla bu ma jariñu billahi wallahi taala yow si man ngay dee yow pour man nga maa ngi xool ba mu neex ma lu ma neex ma def la ko ma ne ko sëy day naturel waaw waaye dafa mel ni rek sarax ndonga njaay baa mu bëgg dooleem quoi moom loolu la gëmoon ndax instant bi dafa mel ni mbër mu entraîné wu rek ñu ne ko demal gain lappataakee gi dóoral da ngay daan quoi moom léppam si sëriñ la ko tegoon ndax waajaa ngi ci ginnaaw di ko puus yaa may dégg te maa ngi lay dégg yàlla dogal nag bu mu demee noonu sama papa na ma léegi da ngay bàyyi ba si kanam nga yóbbu ko bàyyi ba mu am doom ba sarak yi tamit takk jabar ndax ñu ne ay mag lan waaye nag lu ma sauvé rek mooy kilifa muy importante baax na trop déglu say kilifa déglu say parents waaye suma yaay moom raxas na ko bu yàgg ndax suma yaay tëddal leen bu ma ko gisee dafay mel ni suma puti di ma gis. kan moo la tëddaleeg sa yaay moom. massa góor bul jooy.
massa góora bul yàq émission bi bul jooy massa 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 góora massa bul yàq allo ndax benn affaire moom mooy suma yaay bu ma masaan ñëw vacances suma yaay dafa daj lu nekk dëgg la bu ma demee ba si yàgg bu ma masaan ñëw vacances ak lu mu metti damay tëj suma néeg pare sama néeg bu nekk télé waaye damay tëj suma néeg nag kañ dem néegu maire bi toog fa lu mat 2 heures de temps waxtaan kaf ak sumay rakk ndax sumay rakk fa laa leen di fekk toog ak sumay rakk ñu ka fooree wax ñu ree ndax xam nga maay seen grand kaf ak ñoom affaire yi waaw waaye bu demee ba si yàgg mu dëddale ma ak maire bi yàlla dogal mu dëddale ma ak maire bi dem na ba jógatul la nga xam ne da ko doon sa muy ay ñaan wala yeneen ak yeneen dem na ba si yàgg maire bi defatu ko ma dem suma benn tons grand bi wax ko na ko tons mu ne ma ne ko maire bi daal dafa gis ni tellement dafa mel ni amatuma yaay quoi ndax suma yaay vraiment jàppatu si jéem a defatu dara suma yaay dafa mel ni mu découragé wu si man xaw ma lu xew xaw ma lan fekk maire bi tamit même noonu la fa demee moom tamit nee na ma si xolam bu affaire yi demee ba toj sa nee na ma man bu ma jullee woon du ma la woon ñaanal mu jigi ndax dem naa ba mel ni dama mel ni juróotuma la maa ngi koy wax sa rak maa ngi naan maam jaara ma ne ko man góor a daf ma jaaxal moom yaxale ku ma bëggoon la te tàngal sa bu ko masaana am ñëw na ma tàngal baa ngi te dama gis ni moom ñoom ñaar léegi dama gis ni daal vraiment dafa changé si man. yéen a ngi doon déggante waaye di waxtaan. kat suma yaay. waaw suma yaay saa ba non ñu ngi doon déggante di waxtaan waaye loolu yëpp bu ma ñëwee ba Sénégal lay am. dañuy bu ma nekkee Europe dañuy waxtaan dañuy def lépp dañuy juboo day mel ni ku may lekk waaye bu ma ñëwee Sénégal ñëw naa Sénégal benn jour parce que Serigne Touba na ko maire mu ne këj aju sam papa na ma ana waa Europe yéen a ngi si jàmm waa def si jàmm waaye maire bi dafa mel ni ku ma bëggul gis man tamit mel ni bëgguma ko gis maire bi mel ni bëgguma gis man tamit mel ni bëgguma ko gis te bu ma ñëwee Europe dañuy déggoo maak moom dañuy waxtaan meer nii waaye bu nekkee Sénégal comme xaj ak muus damay toog suma nekk sax téye suma bopp ba 3 jours day ñëw dama lan moo tax doo ma nuyu si ma romb vif man daal pour comprendre quoi man comprendre maire bi mu ci xam nga ma wax ko suma tons jooytu ko wax ko suma beneen copain bu nekk fii ñu naan ko Assane ma wax ko Assane ndeysaan Assane reetaan na ma nag booba mun na wax dara sama diggante ak maire bi ndax lu problème bi mooy xalaatu soxna si ndax xale bi xalaatu ko booba booy bi xale bi bu ma koy takk âge de 17 ans la am. d'accord 17 ans la am ñu jógee dëkk ba presque ñëw fa âge de 12 ans def fa presque am def fa non bu fay ñëw presque 14 ans def fa 3 ans waaw def fa 3 ans bu 17 ans après man bu ma ñëwee noonu xam nga plané nii dugg génn maire bi dama non paa bi dama non. booy bi yaru na baax na affaire yooyu mën na ko papa daal man daal xam nga rek bàyyil ma dugg si wàcc si terrain bi affaire yooyu maire bi paa bi dama non yow lan nga bëgg ñi xanaa la nga bëgg booy sol jean wala dangal wala affaire yooyu kii xale bi baax na te jàpp na jaamur téye na bopp si kër gi affaire yooyu te waa kër gi nan ko quoi xam nga man amul problème léegi nag après maa ngi yërëgu quoi après bu may yërëgu noonu après paa bi na ma koo fi man indi tamit dafa indi jàmm ara waa paa bi dafa mel ni di menacé quoi ndax bu ne koo fi indee rek di jàmm mel na ni moom di tëkk quoi man daal gis naa ni fii bu ma fi indee fii daal xam naa duñ ko may jàmm daal bu ma gisee nii ndax dañ na instant boobu bala ngay daax mu dem si àll ba ñu daax si biir kër gi quoi te du question man la di yéene sa booy bi la di yéene ndax instant say parents ñoo la ko si dugal ah ma ne kon say parents ñoom ñoo la dugal si moom pour nga jël ko sox waaw mel ni paa bi daf ma waxoon rek bu ko xamee woon paa bi daf na moom jàppoon na jaamur tax innocent la
affaire farantu nekkul si bopp bi ndax daf ma expliqué na ma yeneen booy sa gis naa ñi jëf-jëf di dal waaye xale bi gis naa ne affaire farantu sa nekkul si bopp bi ma ñëw après si laa noonu bu ma tëddee kay yi après sunu borom bi bu ma feeñoo na ma góor a mu ne ma yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg na ko sëriñ Tuubaa bëgg na ko ma ñëw na suma yaay mu ne ma ma ne ko dama soxla xale bu jigéen dama soxla numéro yaay suma yaay na ma non dugaluma la si de man dama xam xale yi léegi boo lëggee lu xew man maa la si dugal sama yaay dafa nag carrément dugaluma si xoolal ba mu neex man a mère bu ne ma ma ne ko bëgg naa ñu waxtaan ak ndijaayam suma mag la ñu waxtaan par déggoo yàlla dogal ñu déggoo ma takk ko bu ma ko takkee presque 2013 2014 2015 2016 après nag 2016 rek lépp cambiar ndax échange boobu man dama jàppee ni rek xale la di ko muñal dawal compréhension xam nga lu mu mën di def tamit ma gérer ko waaye bu ma def si yàgg dama gis mu duggee si waajooju Mouhamed Gueye borom kànnaar boobu waajooju si duggee rek la commencé soppeeku si àdduna te ay affaire Serigne Thiou moo taxoon mu duggalante moom wala dañoo gisante rek bëggante affaire Serigne Thiou si lan xamante jour bu di njëkk di dem di ànd ak suma doom baay bu naan Oumy Sarr bu mu fay demaat ànd ak suma benn rakk bu mu fay demaat ma dugg si gàmbooru sa ndax soir la boo xam ne dafa xaw booy bi nee na bu mu fay demaat lu sol moo fa dem bu mu fa demee mu am lu mu ko wax mu amee lu mu ko wax mu ne ko loolu sobe la bëgg booy bi ne ko man bu ma tëdd ngir loolu mu yëkkati ay sëriñ bi moo ko ne garab bu mu ko defal sobe la bëgg waaw mu ne ko lu nga bëgg gàllaaj bi nga bëgg pour ma defaral la ko sobe la bëgg booy bi ne ko non non man loolu du ma ko def si waxam pour mu waxam def na ko wala defu yaa may dégg ma lay dégg góor léegi yàlla dogal bu mu ko waxee loolu nee na defu ko après si la ñëwaat bu mu ñëwaat après nag affaire bi dikkee ko après mu jox ko garab na ko sangool nee na bu mu jëkkee garab bi sangoo ko après mu mel ni dañ ko xiirtal si moom mu reetaat bu mu ñëwaatee dafa guddi mu mel ni ko tijji bu dugg allo yaa ngi dégg dégg ma li nga mujjee ba mu ñëwaatee bu mu ñëwaatee nee na bu mu ñëwaatee mu yëkkati ay garab jox ko bu mu ko joxee garab yi bu mu ko sangoo ba pare nee na mu mel ni ku ko jandeer mel ni ku koy génn tëddee ko ci la yuuxoo naan ko Mouhamed Gueye bàyyi ma Mouhamed Gueye bàyyi ma man naam nag daf ko def bu ko defee loolu des ci bopp bi mu tiit wax ko suma benn rakk bu jigéen bu mu ko waxee suma benn rakk bu jigéen suma rakk bu jigéen bi na ko wax ko sa jëkkër ni dafa am sëriñ boo demoon waaye ñimewu ma ko wax mu junju ma bu ma wooy waxuma sëriñ waaye mas na ma junju na ma man de dama am si ku ma dafa am koo xam ni par exemple bu ma ñëwee day tëdd volontaire bi xaw ma fu mu féete da xam nga day mel lu ñëw xoj ma wala def dara ba ma yuuxu affaire yooyu ma ne ko non bala ngay tëdd nga def say léemoo yenn affaire yi rek moom moo gën quoi booy bi ne waa amul problème affaire yooyu léegi bu mu demaatee dem ba si yàgg mu koy jox ay après bu mu fa jógee nee na si la demaat bu mu demaatee bu mu tëddee d'accord bu mu ko tëddaatee ne ko soxna si baal ma après woo ko mu daw Gambie Mouhamed Gueye borom kànnaar bi daa daw ci la tawee dem Gambie mais sa soxna moom si coobareem la wala da ko wala ba muy tëdd ak moom àndul ak sagoom non àndul ak sagoom si lu mu wax waaye bu jigi ànd na ak sagoom ndax dafa dem ba si yàgg lenn li nag sëriñ bi si amee tamit lenn li xam naa ni dem ba si yàgg rek am confiance wala dem ba si yàgg mu sëgg si nopp bi ndax waa jooju dëgër na fit ñi mel ne yàlla te borom xam-xam dëgër fit la te ñi mel yàlla am na fit te ñi mel ne yàlla trop dama ne woon sax du ma si wax si affaire de média wala yenn affaire yi sax dama waxoon dem ba si yàgg du ma si wax ndax numéro Aba jox nañ ma ko jox na numéro Sanjoogu jox na numéro Maguette Pape Maguette Ba jox nañ ma numéro
waaye ndegam yow da fi nekkal askan wi te vraiment nekk nga xam ne tamit macha allah sa liggéey rafet man nag keroog ma gisee man ma man def ak yow émission di la sant tamit di la gërëm wax dëgg yàlla comme ni mu ko yombalee nii. jërëjëf ba jël sama émission léegi moom sa soxna jotu laa wax ñaata yoon la ko borom Kànnaar moomu tëddee. non après bu mu demaatee ba si yàgg après ñoom dañu dem ba seq business te business bi seq yëpp si man la quoi. jabaram xam ko jabaram man genre business Serigne borom Kànnaar Serigne Touma ndax Serigne Touma bu ma lay wax rek mooy instant boobu pass nee na ko ni nga tukki da ngay tukki ci nii wala nga tukki ci naa te gayaan bi du takk ñaareel ba keroog muy dee waaye bu wax ko jaxaran na ma billaahi wallaahi taalaahi bu nekkee lii ma lay wax amul yàlla na jullit yëpp dee dem àjjana ma dee dem safara lii ma lay wax yàllaa ma tiim lii la ma ko waxee wax ci suma rakk jigéen tiit na ko looy wax ndax wóolu na boppam ndax waajaa koy dee dem na bay xëccoog man suma doom dama sama doom kii dama koy yóbbu daa ma ne ko non xale bu ndaw dama koy dugal fii école dem ba si yàgg dugal ko taa ndànk-ndànk mu imposé ndax la waa ji di sol si bopp. ñaata doom gi na benn part la no am. moom te du moom soxna si actuellement dafa ëmb. waa instant bii nii dafa ëmb dem village te Mouhamed boobu dafa ëmb te mat yi waxtaan naa ak jabar ji mat. borom kër bu action bi amee comme lu ma la wax rek bu action bi amee dafa yónnee ay moto cak-cak gars yi si lu ma xale bu jigéen bi wax gars yi ñoo bëgg a yàq moom nag nangul feeñ xale bi na ma risque bi bu ma ko defee bu ma si deewee te moom si feeñ trace boobu nante la en tant que nante la bëgg na woote wax ak gars yi kii te moom du woote direct pour wax ak booy bi direct bu si booy bi deewee moom du am trace mos woote wu audio deful dara du dul ay éléments yu woo jaxaran face to face taxaw ak ñoom na leen dem leen ngeen jël seen waaw bu leen discuteur ngeen dem far dem fële fekk ci booy bi nee na mu tax nangu la feeñ ci laa xam ne bu ma si dee damay niil léegi lii yëpp yow sa soxna moo la ko nettali. lii yëpp sa soxna si moo la ko nettali. billaahi wallaahi taalaahi moo ma ko nettali barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax dama ko nax na ko boo ma waxee dëgg gi nga toog si kër gi mu wax ma trace bépp ndax Mouhamed mu ne ko takkal say bagage dem village moo tax woon du cokkaas ma si biir wax maa ngi la koy wax takk ay bagage am bële fa dem village léegi bu mu ñëwee toog si kër gi su ma yaay gérer manul gérer su ma yaay na ko te fekk instant boobu su ma yaay ak ma woo su ma yaay bu ma wooyee na ma da nga fiy ñëw def fi benn 15 jours wala benn 20 jours suturaal ñu waxtaan loolu Mouhamed dox si maayen bi na ko déedéet da nga war a dem dëkk ba ndax xale bi mu juddoo si condition yu baax lay nekk bu xam ne mère bi xatal na ko su may rakk xatal nan ko waa kër gi daanaka xaw na ko xatal mun a moom bu ma perte bu ma naree perte ba nar maa perte day dem jëli ji lee Mouhamed yónni benn copain bu naan maa sàmba ñëw gisanteeg maam Jaara gisanteeg yaay ji gisanteeg moom booy bi dem nekk benn genre innocent maa sàmba ñëw wax ak sëñ bi na leen sëñ baa ngi Gàmbi waaye ndegam yàlla dafa dogal mu siiw Sénégal am na lu ñu demee di duggul média yi nan ko di jënd suñu biir maa sàmba da suma rakk bi yow xam nga ko bu baax mu ne ko man la ba waali man maa fi amoon problème ak booy waali yaa ngi may dégg. maa lay dégg wax. su la suma rakk ci jël si la maa sàmba bu muy présenté wu dafa présenté wu ne ko man Angleterre laa nekk xamante nañ 10 ans 15 ans su may doom ak lépp moo leen di faj baax laa ko xam ne erreur la rek yàlla dogal na ni bu si Cheikh ak moom xam ne amul jëkkër ñëw na def ko lu koy def ndogal dugg si nan ko lijjanti suñu biir ci njëkk ak trans bu jëm siiw maanaam maam Jaara bu ma ne ko nag ñëw na fekk leen sukaa beek
jàpp ni yéen ay ngaaka ji dëkkoo leen ci dëkk bi dëkkoo leen ci town bi ba tax naan la dafa siiw ba bëggul média yi jot si wala dara ndax moom yàlla ragalul yàlla doomu aadama yi la ragal te moom gënuma siiw ndax maa gën a nekk doomu Ndakaaru gënuma siiw man a amul problème jaara enregistré lépp maa ngi ak audio yëpp parce que Serigne Touba Mbacke audio yëpp a ngi fii fu muy waxee sëñ bi naan ko arrangé jàppal bàyyi lépp naan ko ñaata yoon benn yoon booy bu ñëwee si kër gi laa ko puus da ko fiis pour ma bàyyi si kër gi rek may wax dëgg su ma yaay na ma def di def mooy na toog wax la dëgg ma wax ak suma papa na ko def na benn yoon suma papa na ma wóoru ma ci li mu la wax ma dégg si wax suma papa xam ne waxu mag la wax ma bàyyi lépp sedd maire bi bu ñëwee booy bi si boppam xëy suba teel bu mu xëyee takk bagage yi dem bu mu takkee bagage yi dem ma dem jëli ji ko après ma woowaat ko tax ko na ko ñëw sa benn paa defal lay sangat ndax xam naa ne mbir mi gàllaaj la affaire de sëriñ la nangam sangam ma waxtaan ak suma yenn paa yi na ma da ngay topp action léegi booy bu mu ñëwaatee bu moo ko naxaatee bu mu ñëw sama paa bi ma woo ko ma ne ko waa léegi amul problème léegi nañ xaar ba lijjanti ko si pet léegi dem moom yaayam ak suma rak dem kër jabar ji bu demee fu dëkk fekk foofu buñ fa dëkkoon ñu ne inte neuf xaw ma dëkk xaw nga côté boobu léegi buñ demee ñu ne tuxu nan mooy bi ne tuxu nan man tey mën a ko xam naa ni de benn sëriñ bu fa ñëwoon la rek ab fa benn néeg rek exploité profité dem ñu fekk fa benn sëriñ bi nag kooku de ñoom ñaar fekkante wuñ fa sax ñu waxtaan ak benn ñu ñëw si benn gel foofu bu ñëwee kër gu mu jàkkaar la ñu wax ak benn gel bi nag soxna si ba jàmm la lan moo xew mu ne ko non dara xewul jàmm rek ñu dem foofu wër xam kër gi léegi si leen ñëwaat nag soxna si dañ lay wax dëgg rek te yàlla tax kii suñu jabaru mag la kii na man maay yaayam yàlla dafa dogal jëkkëram ne ko borom Mouhamed Gueye borom Kànnaar bi def ko jëf ju bon ji ndaw si na muy saman rek laa ilaha illallah lii de ku ko def suma rakk sax ma jóg te ku ko def suma rakk ñoo bokkal ndey baay sama jóg te dama jàpp ne comme kii ñoo bokk ndey baay jabaram dafay jaay si dafa nekk si interface bi ñu doon na def ay publicité numéro am falaa ko capturé woon waaye maag jabar ji si ñu raay maag moom amul wax léegi naaw léegi bu muy demee maa jël numéro bi jox leen ko si pet waaye boo leen demee bu leen ko feeñu léegi mu jox leen numéro bi bu nu demee booy bi dem kër ga bu nu demee kër ga booy bi sëgg ñu waxtaan ak man jaara na ko ñun de leen soxla sëñ bi nangam sangam kër ci waxtaan ak moom mu yëkkati après mu ne ko amul benn problème bu ñëwee rek incha allah naa leen woo sëñ bi woo suma jabar waxtaan ak moom na ko yow lan moo tax ngay am waa di dem suma kër bay gis suma jabar na ko dama fay dem yaa ngi dégg après ma sàmm mu noonu ngay gis mu woo booy bu mu woo xale bi na ko yow sa jëkkër ku tàng la wala ku sedd la wala ku koo la wala ku nite la booy bi na ko noonu sama jëkkër benn genre la boo xam ne daal ku intelligent la macha allah booy wax da lay dégg te am na dal tamit te booy wax da lay dégg mu ne ko jaara jaara nag am la rek di arrangé mu ne ko moom affaire yi da si yokk yéegal sa caméra bi mu ne nga yéegal sa caméra bi waaw mu ne ko da si yokk kaani waaw moom day defar wala day yàq mu ne ko non jaara dafay defar jaara def gente ma woo jaara ma ko jaara bu ma amana ko génn fi nga ba maak moom maa samba sax bu la woowatee ne ko man du ma si dara maa samba naan ko non dama la bëgg a kii dag ma neex kër gi léegi booy bi si boppam jaara génn si léegi booy Mouhamed Gueye bu mu woowaatee soxna si menacé ko ne ko lan moo tax ngay dem suma gàlle bay gisanteeg suma bay am looy wax ak moom ba nga delluwaat ko ndax booy bi tamit kalu fu mu kalu léegi fu mu kaloo man ma toog ba si yàgg ma bëgg ma tey ma fu
bu ma fuuree si laa woo ma bu ma woowee soxnaam te mu dëkk ñuy waxtaan ma ne ko man la jëkkëru diw mu ne ma diw moomu de bu mu fi ñëwee bañ na ko ba dafa sëgg muur kanam gi ndax man war na dama xam naa ko sax bu ma juumu bu sikki woon ma xam dégg nga maa ngi lay dégg waaw bu ne ko bu sikki woon waaw bu ne ko diw moomu bu sikki woon sama xam bu sikki woon dama koy xam tey après mati na ma moom ñëw na sama génn ndax benn jour maa ngi gis mu woo sëñ bi si laa woowee waaj sama jëkkër na ko waa kii loolu seq mu ne ko kii suma xarit mu ne ko kii de dama gis ni dafa nekk xale ndax xale bu nekk sëriñ benn jour nee na mu waxtaan ak moom bu waxtaanee ak moom na ko yow xale nga mu ne ko waaw mu ne ko damaa gis ni suma jëkkër dafa dangereux te suma jëkkër dafa grave suma jëkkër jënd naa déplacé wu ñëw fekk mu fat fi jeeg kon defal attention bu baax a baax parce que Seydina Muhammad bu nekkee am yenn julli yëpp dee dem aljana ma dee dem safara yàlla bu ma jariñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa dara jaralu ma fen audio yaa ngi fii audio yëpp a ngi fii léegi ba ko jóg soxna borom Karnar waxee loolu moom taxul woon mu deltu gannaaw non moom dafa wax loolu bu mu waxee loolu bu ne ma yow la ñu waxtaan ma ne ko fi dëkk mu ne ma man maa ngi dëkk di fat mu ne ma maa ngi dëkk wetu kër Mamar Jaay ma ne ko Mamar Jaay moomu de taawam bu naan aat suma kër la yaroo parcelle secteur ba mu naan ma xam nga miis ma ne ko xam naa miis Njaay jabaru Aziz Njaay xam naa ko bu baax mama tamit gaañ dem si yàlla seen kër la doon dem vacances ba si Awa ak Adam ba mu ne ma yaay gis Njaay de nelaw ma ne ko ay waay ndeysaan ndax maamam bu mu nelawee merci jour bu ñëpp a ko ay ñoom Doudou Wade ñoom ñaa xarañ Njaay ba dikk instant boobu ak ñoom Gris Bordeaux ak ñoom Aziz Njaay mère Ale maa ngi ñëw sax mu fekk ma fa vacances ngay jël dem yéeg ci kaw étage wàcc affaire yeeg ceeb yeeg génn maa ba si suufu kër googu maa dugaloon ñoom Gris Bordeaux seen plate seen boolu yàpp maa ko dugal ba gars yi naan ma noo gaynde man daal lii def ma jaaxal quoi Moodu bu ñëw mel ni si dëkk bi ma ne leen àdduna amul solo àdduna du dara di waxtaan bi ma koñ boobu la dëkk ma ne ko kon xamante gàccoo bi ma ne ko ndeysaan gis nga àdduna suma mbokk nga ba may expliqué na ma waaw léegi am na après mu expliqué ma sax dama am après dëgguma la mu expliqué ma ne ma benn magam bu nekk Espagne kii di fi sëy ñu naan ko Yacine ma ne ko Yacine boobu noonu kat mooy jëkkër ji mu ne ma Pape Demba ma ne ko 2008 laa xam Pape Demba te mu dëkk Colobane 2008 dama wax si audio mujj gi ndeysaan si yaram ñun ñëpp mu daw Yacine ma doom ji bu juddoo na nga ko fi indi ma yor ko toppatoo ko comme waaw mati na ma bu doom ji juddoo nga indi ko ma yor ko kon nun ko war a yoree ma ne ko lan mooy tax loolu mati na ma non suñu papa yi suñu yaay bu ñu defoon loolu mar day taali ëllëg si biir doom ji mën na màgg doomam Mouhamed Bassir suma doom ji ma am mu def 2 ans ak moom ma def ak moom 2 ans sama doom presque si ay 2 ans quelque lay toll léegi bu demee ba xamante ne doomam boobu mu nekk jigéen mu takk ko nag lu muy mel mati ma defaral ko audio yu extraordinaire jox ko audio yëpp ne ko bu ñëwee tegal ko preuve yu leer ma sàmm ba muy wax mu ngi nii safoor bu muy wax mu ngi nii magam bu nekk Kaolack magam bu nekk Gambie te mu nekk douane bu muy wax mu ngi nii safoor bi na ma moom magum jëmm la wax naa ko mu bañ na du ma si wax man xaw ma droit du ma si wax dara xaw ma du ma si wax ma ne ko amul problème après bu jugee xale bi na ma noo doom bi nee na bu juddoo si condition yi la koy teg ma xolu ci la zalo man am problème ma xolu na ko na mati mu ne ma ma ne ko bis dama bëggoon bàyyi leen ñu traité waaye bis bu ko nangoo sax ma tëj ko bis bu nangoo doom ji ma tëj ko ndax booba xale bi mu ngi jàpp ni wax na ma neex la ma si sa mère xatal na ma
commencé naa neex na si kër gi jàmm na ma si kër gi moom nee na doom ji da ko yor si condition ma ne ko yow da nga dof wala lan yow jëkkër nga am doom man maa ko jur doom ji sama buum la juddoo bu la doom ji si condition yu baax la koy teg amul lu mu fiy dogal mais doom ji moom leer na ni ne sa doom la. ah. doom ji leer na ni ne sa doom la ku ngeen jot a am. kan. ma ne ku ngeen jot a am leer na ni ne sa doom la. waaw kooku moom macha allah suma bañ na xam nga du ma dugal photo am sax ndax ndeysaan année boobu dafa fekk ma tombé ak Sénégal ma ñëw def fa 6 mois jóge Sénégal def fa 6 mois jóge Sénégal ñëw Espagne defaat fi 2 mois ñëwaat Sénégal def fa 5 mois 15 jours loolu moom wax dëgg yàlla wut naa si ñaan te puis yàlla baax na daal loolu moom ndax benn jour dañu xuloo bu ñu xuloo muy expliqué ma loolu. dañu xuloo mu ne ma billaahi wallaahi bu fekk woon sa doom ji ma ëmb du ma fi teg suma tànk te jour boobu maa ngi Sénégal xaaju fëgg na sa doom bu ma ko ëmbuloon du ma fi téye du ma fi teg suma tànk tas naa dem naa yow lan la lu xew xabtalu suma kaw ndax daf ko xabtal suma kaw sax dafa dem ba di ko wax di ko jaxaseeg man Mouhamed Gueye dem ba si yàgg di ko xabtal suma kaw. léegi sa soxna actuellement nee nga ma mu ngi village da nga ko may baat wala lan wala tàggoowu leen. instant boobu ma ñëw sa instant boobu mu xaacoo sa carrément xaaju xam nga rek jëfu jigéen affaire yooyu waaye man dama dem ba si yàgg rek ma comprendre li kii daal vraiment instant boobu noonu sax am na yu mu def yoo xam ne man mënuma ko expliquer. ndax bu muy nekk ci digg sëriñ bi dëgg sa naa denc suma 1 million mu daw jël ci pareen saa damay jël 1 million rek yóbbu pareen saa ma jël 1 million yóbbu pareen saa mu jël si ba benn si ma yëkkati sërëm fekk fa mu jël fa xaalis denc fa ma ne ko yow lay jël suma xaalis yow ban problème nga am waaye instant boobu tamit taxul ma wax ko suma mère jàppante na si mère bi ñëw ma ne ko sànqal film bi ndax tamit en tant que jigéen booy sëy ak moom rek sutura la àdduna lépp sutura la jigéen dañ koy suturaal jigéen lu xew rek sa famille nga wax leen ni nangam lan jotee dañ koy xoolee bët boobu dañ koy xoolee même bët boobu dañ koy xoolee bët bi yéen ñaar yéen ngi am problème sax loolu gàcce la dëgg la Gora léegi dëgg la léegi avant ñu lay bay parce que waxtu wi mu ngi bëgg a kii dab ba xam ndax actuellement da nga ko may baatam am déet. non man instant boobu non may baatam si ndax instant boobu suma rakk bi mu ngi may expliqué suma rakk bi mu expliqué na ma yow ma naa ndax dafa dem suma kër mag suma mag bi na bu fekkee ni erreur la amul problème suma mag bi suma rakk bi na ko non lii du erreur ndax bu may nett li que diiran que léegi man naam yàgg na si nekk kon loo si jéem lu nekk rek après defet la waaw boobaa da ngay rus quoi lii defet la ndax xam naa ni ñoom ñaar yàgg nañ jëflante léegi xam nga lii def mun a suma mag bu jigéen moo xam suma mag bu jigéen bi ne ma may ko baatam mu dem kii du yoon bu koy teete en tant que gentleman seeti leneen nga bàyyi bu ma nee ko may naa la sa baat dafa tiit ndax gëmewu ko ndax daf ko assuré la woon ni loo ko teg mu tegoo ko loo may baat dañ ko déey loolu ko karnaar gëm yàlla ko weer moo xam ne déey boobu yàlla moo ko weer yàlla moo ko weer ndax yàlla ana seen doom ji ana seen doom ji non suma yaay mu ngi ko téye suma yaay ko téye waa yóbbu ko suma yaay ko téye ndax daf ko bëggoon a yóbbu ndax instant boobu duñ ko bëggee yóbbu chaque 15 jours mu laaj ma kuus chaque 15 jours mu laaj ma kuus 15000 francs ndax nee na ma paquet bi 12000 lay jar chaque 15 jours mu laaj ma kuus 15000 francs ma yëkkati 15000 jox ko mu ne ma paquet bi jeex na benn jour benn gel na ma yow kuus ñaata ngay jënd ma ne ko man daal chaque 15 jours ma joxe kuus mu ne ma yow lay wax wax dof ma ne ko waa kuus yi mu ne ma moom kuus yi jaara laa si may sarak bi ma ne ko jaara man moo dee ba affaire yi xew ma laaj jaara na ma waxul dëgg ma su ma may kuus man maa koy may kuus xaalisu Senelec moo ko joxe su ma yaay dem su ma mag su ma rakk na ma su ma gis mu jëndal ko Senelec su ma rakk na ma su ma gis mu jëndal ko Senelec xale bi non xale bi du ko toppatoo xale bi dafa dem ba si yàgg mu bëgg ko rayu pet billaahi wallaahi taalaahi mu ma ko woowee mu bëgg a rey benn doom boobu ngeen am barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke mu bëgg ko rayu secret
billahi wallahi taalaahi bu ma ko rey secret saa su ma ko woowee ma gis xale bi songu ween ndax def la góor a lii moo ñu boole dexam góor a doom ji moo ñu boole naa ko raxas naa raxas doom ji préparé wu bu muy préparé wu maa ngi ko yónnee sans bu muy préparé wu pour dem instant boobu avant bu affaire yi éclaté fekk moom waxaguma te affaire yi éclaté na maa ngi ko yónnee 150 000 pour mu jëli ci passeport am ndax dugal naa kayitam fii jour boobu Bakary moo ma woo Bakary Anta Ndiémé bu waali di wooy ko fee ñoom waali moo ma woo ne ma góor sa jabar dem na fa Diouf moo ko jox passeport bi 125 000 la ko jox te jour boobu moom sama jabar nee na ma jour boobu ñoom ñaar moo taal otoom yóbbu ko ñu ànd mu jëli ci passeport bi da ko demal li jël Mouhamed Gueye billahi wallahi taalaahi moo ko sama jabar wax na lépp suma jabar ko joyaañ fi def la wax nee na jour boobu Mouhamed Gueye moo taal otoom yóbbu ko na ko maa ngi faak ay booy nekk bureau de passeport nan dem ñu li jël ko complice la ñu yónnee naa ko appareil quelque appareil bi réer barke Serigne Touba taj réeru xam naa da ko jaay doy na waar léegi Gora yaa may dégg allo donc mi ngi noonu ami internet Dakar Buzz rawatina diaspora bi nga xamante ne nii ñoom moom bi la émission di bitim réew